ajeri ngeen jeuf sunu mbokk internet yi dañu ñew ga yeen ci lu gëna fess ci xibaar yi dañ koy tambalé ke genn adina ki nga xamné moy Pape Diouf nekkon ancien président fallecé olympique de Marseille mom mi nga xamné Pape Diouf dafa amone jangal bi ni woyé coronavirus nekk covid-19 jangoro bi nga xamni mo lembe adina lembe rew yep moko dalon mom nang non ko hospitaliser won fles hôpital fan ci Dakar Pape Diouf nang genn na adina demb ci 31 mars 2020 ñukay ñaanal yalla xalaki aljana di len fatali rek Sénégal mi ngi dogam di insérer décem ci covid-19 ba mu tambalé ba légui bu lolu wesso rek dama ñew ci situation bes bi tay nek ke di 1er avril 2020 ne len fatlis nu rew def 195 tests ci 195 tests yi 15 no mu ju nek positif ci bi 15 yi 14 yi ay cas contact civil la ben cas bi mom cas importé la di len fatli rek ni len suñu fajj kat yi ñu ngi def jéggo bu am solo tay ji am nañu 5 cas yi nga xamni ñom ñoñu ñep wër nañu ci jangoro bi nga xamni moy covid-19 coronavirus bu lolou weso nu len di wax len legui bilan bi nak Senegal mi ngi ci 190 cas positif dont 145 ya nga xamni ñu ngi len di continuer di len fajj ba legui 545 yi mom mujju na no wer jeere ngeen jeuf.